wees bi su fekkee ne jox nañ ko victoire validé leen ko mu ñëw ak ndam waaw nice mën naa ko ci bëre ak moom moom daa diis mais ak défaite bi moom moom daa diis moom instant yii daa jàngat rek combat bi expérience bi doy waar instant moom man comme booy que ne ku koy jël na nga pare ñun complété wu ñu benn mbër ëpp ma diplôme gënumaa jàng ñun dañoo jàng ba am suñu bac dem continuer université ba soutenir suñu mémoire moi je suis un administrateur de base de données ñun complété wu ñu benn mbër c'est que gars yi la jaaxal ak ñu ay mbër bi dafa jàng am na master am na nangam sangam mais loolu ñun ñu jaar jàng du dara maam yokku xam-xam la rek nii suñu neexoon tey dem ci bureau yi toog ci kër yu sedd yi di liggéey mais ñoo choisir làmb yu fu dof la wér da nga koy yebal moom su bëggoon dund wér bi da koy dund ci beneen mi ak Sénégal asalaamaaleykum ak àdduna asalaamaaleykum ñuy suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi sal ëppatoo yi yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal ñu caa féete ginnaaw yal nañ caa féete kanam di wax gars yi li may wax rek waa Belle Vision ak waa Baol TV ñu ànd booloo doon benn di liggéey si ay programme muy xew gàmmu mariage ay cant lépp lu mu doon rek nga bëgg ko la ko couvertural bëgg ko la si defal ay photo yu rafet wala ay vidéo ba pare defal la ko si kele jox la bu la neexee sotti la ay photo defal la ko si album waaw mu ngaa jokkoo ñoom si numéro bi 78 188 10 19 78 155 85 35 xam naa numéro bi tamit laay def si baaru écran bi mooy sama numéro WhatsApp tamit te nañ toog a champion ndaanaan muy soq di wax gars yi seet si woon nañ ko keroog ñëwaat di ko seet siwaat Seydou Aïda mais tey daal vers cool naa la indi ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokk internet yi mbër nuyu nañ la waaw a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaasir bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa waaw maa ngi santaat yàlla bu baax julli ci Yonent bi xam nga di gërëm sama ñaari waajur bu baax a baax di ñaan yàlla mu yàggal leen fi waaw comme li may wax rek moom taalibe Sëñ Babacar Si laa taalibe borom Mérina laa waaw di ko wax ne man bii tawasaltu lil xaajaati mooy ki si gaaw quoi ngir yàlla sàmmoom nga ngir sellam nga yëpp waaw jox ko suñuy cimikaan ak bàyyi ko lépp mu doxal noonu la fa demee di nuyu àdduna di nuyu parcelle 1 ba 26 mais ñoo ngi nuyu aussi waa Baol rawatina altu ndangam ak li ko wër ak mbir na saar gi ñu juddoo xam nga di nuyu ñëpp képp ki bëgg a soq bu parcelle rek ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di nuyu sama gaay yi. xanaa nga jaar daara. waaw non dama juddoo si dëkku daara sax man daara suñu kër la nekk waaw dama judd fekk daara sama biir gàlle ma tàmbali foofu noonu am 6 ans dem école jàngi sama wàkkee ñëw si daara ji guddi gi noonu taal jàngu si biir gàlle bi di jàng ak daara si ñaakur xam nga waaw. di gën sa mbàpp nag si foofu noonu bu baax a baax parce que jàngal nañu quoi suñu diine nice. moo tax nga xam ay ak yooyu. non dañuy taxal rek xam nga taalibe Cheikh moom day nangoo gëstu quoi noonu la fa demee nag nice. mais tey dafa mel ni tey aar kuluna bi ngeen tey da nga kaa ñàngal. non bii di kuluna bii xarzab bi la. te xarzab du rëbu sooy. moo ngi ne si àll bi ñoom Saaba ñoom Dudu Kuwe naan ñaam waaw ñun ñooñu lañ échange bi nii bii xarzab bi la. mafia xarzab bi yëpp ñoo ni bëggee di bëggee Saaba moo ngi nii di nuyu Dudu Kuwe gaa yëpp nice noonu la fa demee nag. waaw mais day veer la veer yi. après sax gaa yi dina nuyu ci xarzab ba waaw kii mooy Babs Cakisu moom xarzab bu mag bi nice moom. mais gaa yi ne gëj na laa gis suuf arène nationale bi mu demee noonu. waaw loolu nag xëy na xaw ma cat la xaw ma nu mu demee nii parce que ñaari avance yaaku na fi. ñaari avance. barki yàlla. parce que wala ñoo ko delloo. non non sama combat bi ba Talfa ñu ko nañ koy dox ba mu waaj a leer yàlla indi ko ndogal ñu koy ñaanal yàlla di ko profité di si ko ñaanal yàlla génne ko ci pen bi du mu gën a gaawee moom ak Ada Fass Junior. di leen ñaanal quoi am na avance tamit feneen fu mu duggoon mais mu sotteegul mais ba léegi ñu ngi ci journée incha allah. am nga date fu mu toll nii. waaw ba léegi waa jàmbaar ñu ngi maintenir. waaw ñaan yàlla rek xam nga adversaire yi gaaw mooy loolu. mais saa yi kan nga teg sa bët. non saa yi man li may wax rek man làmb dafa guma fi lu may nekk di cibler ay nit wala genre yooyu noonu mbër bu ndaw laa quoi mais tamit waaw mais amaguma defet waaw maa ngi doon xaar sax booy wes boobu noonu gars yi amoon ndam pour ñu mën a bëre waaw mais comme dafa daanu moom gars yi na liggéeyaat quoi. mais gars yi def nañ recours de instant yii nee nañ booy ko daa def 4 appuis avant jël bi di am. waaw su amee ndam si loolu peut-être. nice mais su neexee ne wax dëgg yàlla validé wuñu ko moom mooy loolu day xaaraat nice. mais daal soqataay fu mu doole mooy may sens. non du question may sens sax mais prouvé wul quoi xam nga dafa ñu déglu si làmb dara coow topp ko. mais am borom coow la. mais man mooy may sens. man dama ñëw sama coow mais dama confirmer coow bi. waaw da nga koo liggéey. dama ko confirmer. te man nee naa man amu ku ma waxal mais yàlla dimbali man maa waxal sama bopp.
ñoom peut-être ngi fi. waaw non loolu waxin la quoi parce que làmb la dafa am jàppal tànk quoi naaj nu mu demee loolu nangu nañ leen ko mais man Sokh su wax ji rëyee man la de mais su jëf ji rëyee man la. wax ji rëyee yow la bu jëf ji bu rëyee yow. su waxee ngi ne nopp daloote mais bu jëfee loxo dem gémmeñ de te dama lay wax rek ku la dul bul ko Sokh lu ci yaa ko te boobu mi ngi commencé di quoi mais dinaa ko ba ñëpp xam ne maa ko loolu code la. kan la si gars yi moom. booy boobu noonu. booy boobu ban. wala Sokh léegi saa yi da ngaa ragal. bëgguma insister si ay tour sax mais booy ka su bëggee ñu bëre tamit. Sokh bàyyi yooyu waaye booy nga ngaa ñeme. gën a nu mu bëre victoire benn défaite la am 2 victoire na ñoo ñu bëre. gën a nu mu bëre. amaguma défaite non loolu du dara. day xeex de. waaw kooku. day xeex de quoi bëgguñu wax si moom quoi parce que taalibe la quoi dégg nañ ñu muy wax daan mais booy ka bu ñu bëree wax dëgg yàlla dañ ko duma soo ko daan xam nañ loolu. li ngay wax yéeme na de fu mu toll nii. saa yi nga xam nga leen man sama TikTok dama dem si filmer samay vidéo mbapat yëpp pour bëgg gars yi jël ma la gars yi bu ñu ne si àll bi di compétir dañ lay daw te man du ma mbëru mbapat damay dem foofu noonu pour yokk sama xam-xam rek mais man du ma mbëru mbapat man mbëru arène laa ma gars yi jël ñu bëre man sama gànnaar dafa 10 man parcelle ñoo may topp 24 25 26 22 fépp 1 ba 26 sax Cambérène Grand Médine. waaw bu jógee dëkk kay topp. billaahi te man ñaari drapeau laa yor ma wax sa suuf drapeau parcelle drapeau Bawol te warul laal suuf nice na di nuyu sama copain fils de BM ak di nuyu waale mbëru nangal may tamit nice waaw. mais nee dëgg waa Bawol am nañu jàppale ndax waa Bawol dañuy gis ñoom ñëpp seen départ day baax mais da ngay dem wala nga jékki-jékki rek mbër boo xamante boo xam ne ñaata combat nga mun a 7 combat 7 victoire mais pour ñu xam leen mooy problème bi lu waral loolu. waaw nice ku ci mel ni fils de BM bi mu prouvé gars yi xam nañ ko de pourtant te ndaanaan la. mooy bëri buuba. waaw champion la fils de BM di ko ñaal ne ko làmb noonu la ñëppay daanu man mii damay daanu démb woo naa ko xam ne ko sa waay dese nga yeneen defet di nga daanuwaat ndax làmb mooy loolu waaw ñun nag parcelle ñu ñuy jàppale xam nga ñun moom parcelle ñu ñuy jàppale ñu ñuy teg si yoon ci mel ni Papa Sow ko si lato ak waa jàmbaar yëpp ko suga xam nga damay bëgg lim quoi ñoom Sinti ñoom Père Ndiougo ak suñu grand tamit le roi des arènes di ko ñaanal yàlla di ñaanal Franc yàlla may ko ndam Dame Sène yàlla may ko ndam di ñaanal Trump day bëri suba yàlla may ko ndam ak boo yëpp ñoom caatu embuscade caatu frontière gars yi am combat yëpp te dëkk parcelle yàlla may leen ndam waaw nice. mais tey xanaa 100% bi moo tax jàppale wi. waaw xam nga parcelle tey dafa bëri ay mbër te bëriwul ay jàppalekat parce que tey ñëpp Mampere ba la ñuy xaar wala Mansour wala Modou Lo te ñooñu da nga leen comprendre tamit parce que ay soutien de famille lañ tamit te xam nga te parce que ay centaine de mbër ñoo fi nekk mu ñu jàppale ñëpp mais tey li leen mën a jàppale mooy lii nii parfois dana jàppale si xam-xam jàppale la si moyen ba am pour nga yokk sa doole ànd ak yow di yóbbu la saal nga entraîné wala si yeneen mais bul xaar sa suñu dina la bëre wala dara parce que tey parcelle tey li fi bëre chaque mois day mat 10 mbër te Mansour mooy loolu noonu père ba waaw maam père ba aussi noonu mënuloo noonu mais terewul tamit waaw dina wax ne booy seeni booy lañ ko waa tamit ñoom ñu ngi si jàpp bu baax a baax a baax a baax surtout man moom ñu ngi may jàppale macha allah ñu nuyu sama grand tamit Daouda Mbow voilà ak sama rakk yi tamit ñoom Ndeye Badiane ak sama waa Wakataan Soda yëpp di nuyu waa Badji Kounda bi yëpp ñoom Laay ñoom Petit Badji ak gaale boobu noonu yëpp ak sama waa gaale tamit Joolaa yëpp ñoom Tanta ñoom Pia ak gaa yëpp nice. daal Sokh daal moom manqué wu dara fu mu toll nii adversaire rek mooy problème. waaw nice. instant am nañ doole macha allah xel bi dal na ñu ngi liggéey di xaar adversaire rek moo manqué instant bii nii waaw. mais noo gisee làmb keroog Zarko beeg Sa Thiès bi. Zarko ak Sa Thiès waaw di encouragé Zarko parce que Grand Parcelles presque benn la du benn parce que si ñun booy mën naa am du benn mën nañu bëre suñu biir mais si mag ñi benn la quoi noonu la fa demee kon Zarko si ñun la bokk te Parcelles lañ ko formé xam nga di ko encouragé quoi di féliciter Sa Thiès loolu laa si mën a wax nice. mais mënoo see xuus. non non. mais Niang Ballo keroog ñu mu indi loo gisee. Niang Ballo kooku jàmbaar la. di ko bëggee bu baax a baax tamit wax dëgg yàlla dañuy nekk saal mu ñu teg si yoon moom nga ànd entraînement lu mu def ne la def ko force. Niang Ballo rek nga ànd entraînement jóge saal boo ñëwee da ngay tëdd nelaw amul fenn foo jëm nekk sa waxee doo ko da ngay tëdd rek nelaw. parce que day oh non kooku Baye Fall la. billaay walaay di ko wax ne ko na ko làmb bàyyi xel instant def na ay preuve am na ko gaa yi jël. nice waaw di bëggee Talfa ñoom ak gaa yëpp di leen ñaan yàlla may leen ndam tamit ñoom nice. mais Sokh instant à part Boy Ka kan moo nekk si kanam moom. waaw fils de Mbaye Gueye. fils de Mbaye Gueye man. fils de Mbaye Gueye gaa yi ñu wax rek mais yàlla xam ne mënul bëre. fils de Mbaye Gueye nga xam da nga koy jekk mu génn si. yàlla xam ne mënul jekk ko mu génn si.
Fils de Mbaye Gueye. bu la jekko doo si gaaw a génn. Fils de Mbaye Gueye day spectacle. loolu suñu bëree temps boo leen ko daan bëre mais saa bi bëre bu wóor la ñuy bëre loolu noonu dañu kaa dépassé. Fils de Mbaye Gueye Boy Ka Jinne bu ndaw. Jinne bu ndaw village ñi nga xam ne du Jinne. Jinne bu Kër Masar wala. Jinne bu ndaw su ñëwee dina xam ne du Jinne. saa parce que dañ ma gëm man damay génn man damay ruus mbër avance bi fu mu toll gaa yëpp taxaw di xaar mafia yi xam nga waa Defro bi waa parlement bi waa italiano xam nga ñëpp dañuy taxaw mbër avance bi gaañ xam nga saay instant taxu nañ taxaw gaañ te dañ leen war a mooy loolu nice waaw. waaw da ngaa bëgg déclaré affaire ay doomu saay lañ gaañ ñëpp ay saay lañ booy yëpp dinañ wax ne gaañ mooy loolu instant dañoo xaar ba sonn ba dama yëg din ba découragé. arrêté dama am arrêté musculation bi sax gaañ yooyu noonu parce que tamit di entraîné amoo combat tamit day métti ak dundu beeg yëpp donte ñu si ay conditions yu bien mais booy nañu jël quoi boole ñun dañoo bokk si làmb ñoo def suñuy preuve ñun si lutte simple làmb mbapat arène nationale yi man première édition man maa si njëkk a bëri Omar Saliou mooy jeunesse production jàpp taatu kasto daana ko jël bu rëy man dama mbapat musuma daanu mbapat ñu dugal ma arène musuma daanu combat nomi mbapat depuis Bawol ba fii nii town booy nag ma jël ñu bëre. Sokh bi jël adversaire yi am coow lay jël wala ay adversaire yoo xam ne mu doon baax. man instant tout fu may bañee wes bi su fekkee ne jot nañ ko victoire validé leen ko mu ñëw ak ndam waaw nice mën naa ko ji bëre ak moom. moom daa diis mais ak défaite bi moom. moom daa diis moom instant yii daa jàngat rek combat bi expérience bi doy waar instant yii moom. man comme booy que ne ku koy jël na nga pare. ñun complété ñu benn mbër ëpp ma diplôme gënumaa jàng ñun dañoo jàng ba am suñu bac dem continuer université ba soutenir suñu mémoire. moi je suis un administrateur de base de données ñun complexé wu ñu benn mbër c'est que gars yi la jaaxal ak ñu ay mbër bi dafa jàng am na mësër am na naawam sangam mais loolu ñun ñu jaar jàng du dara maam yokku xam-xam la rek nii suñu neexoon tey dem ci bureau yi toog ci kër yu sedd yi di liggéey mais ñoo choisir làmb yu fu dof la wéses da nga koy yebale moom su bëggoon dund wéses bi da koy dund ci beneen milieu mais pas làmb amul loolu noonu fii lu xoteeku moo fi am. am daa xajam la. lu wow kooku moo fi am ba su ma ko jàppee naa ko macc ba mu jeex barki Serigne Babacar Si noonu la fa demee nag. mais Sokh looy wax waa Parcelles moom toog bi yàgg na. waaw toog bi yàgg na mais d'abord damay bëggee sama booy parce que tamit si ànduñu ma barki yàlla su ma jógee entraînement ak lu mu mën di xew dinañ ma liggantil ma reer su ma xëyee dinaa ruwee ba am lu ma ndékkee parce que man liggéey ma làmb laa yaakaar jàng naa ba am sama diplôme mais xam nga dama toog teg lépp parce que làmb laa yàgg a bëgg làmb laay suivre te xam nga gëm nañ ne mën nañ see am li ñu bëgg quoi tere suñu waajur leen wax sama yaay mag la sa mbaaba mag la sama yaay aar bi demewul noonu mais xam nga coono àdduna njaboot gi ak paa bi tamit mooy loolu jëm mag ak xalaat yi moo tax sax mu demee nu mu demee nii mais sama yaay ci ay at ay moromam ñu ngi def seen soxla ba léegi te coono boobu ñun ñoo ko war a teggi te loolu moyen la laaj bi laaj ñu làmb dugg ñu ci pour foo ñu ci dugg pour teggi te le temps est précieux amuñu lu ñuy xaar dañu soxla waaw di wax sama gars tamit man amu seen fay quoi billaay walaay surtout xatza bi di la wax ne gars ñun duñ kulu naa duñ ay yooyu noonu ñun ay xatzaab lañ te xatzaab du rëbu sooy fii de tigre ku wadoo deru gaynde faalawul tigre tigre bu jigéen moo gën a soxor gaynde de déggoo ma de man xatzaab laa rëbukat ku wadoo deru gaynde kooku noonu faalawul tigre flèche bi da lay dal soo ñëwee kii Sokh bu Parcelles bi la kii séeri ndey bi la di nuyu sama bébé bu baax day sonn si man daf may woo téléphone billaay day wax mais nag dama ko xaw a mere quoi parce que moom fii tigre mooy mbërëm quoi fii tigre dama ko xawoon yéene na sax mais bi ma si biir xam nga gis sama waaw ndey yow lay garaawul yooyu garaawul loolu laa ko gën a mere mais garaawul. mooy daa nga bëgg fàcce soxla si fi sa dégg. naaj waaw non nëbbu ko sax man ndey moom man lay topp mais xam nga fan la quoi bëgguma waaw naaj noonu la demee mais daa toj kanam gi quoi ba dafa rafet naa yàq kanam gi quoi xam naa loolu la ko xale yi xaw a fànn nii. mais naaj. mais xatsa bi ngay commencé par gi ah. waaw mooy wax yéen ci xatsa. takisu. ñaam dëkk waaw salaamaaleykum waaw di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 waaw di leen wax ne nag am ngeen xale bu seesi ngeen xale bu bëgg làmb xale bu ñeme làmb xale boo xam ne dafa sacrifier lépp bàyyi ko ndax làmb quoi làmb moo ko tax a jug
moom bëgg na ba pare ku ko poussé rek la bëgg te ñun ñu ngi nii buñ gisul keneen sax ñun booy ñoo koy poussé comme ni mu ko waxee rek bu demee ñëw booy ñoo si jàpp bu demee entraînement ñëwaatam booy ñoo si jàpp kon booy la am quoi waaw di leen xamal leen mbaxalu Saalum nag yemul Saalum kase quoi waaw ñun ku ñu am instant yi nii temps muñ quoi lu ñu am dañuy coob instant yi lamb rek lañ bëgg dañoo bëgg a bëre parce que boo toolee sa ndaw da nga war a bëre quoi balaa âge bi di ñëw ak yooyu avant nii nga am sa yenn quelques combats ak yooyu waaw di lancer benn affaire quoi suba tërëm dafa war a bëre doomu 26 mën naa ne parcelle 1 ba 26 grand fépp ñëpp koy bëggee quoi kooku champion la waaw premier combat am dafa ñëw juum quoi waaw mu ñëw war a rectifier te ñun xam nañ kii champion la mais yàlla mooy maye te premier defar nag boo ko amee moo la mën a defar te ñun xam nañ tërëm champion te da koy def incha allahu rabbi lay wax waa ma fi xasaab waaw waa ma xëy xarit damay wax ak ñoom si chinois mën naa ñëw ne te buskantam xandar goya cere gay na maafe mboot yooyu am na mi xama simi kinca eywa sega shu mi xama eywa waaw loolu yëpp sook moom ko jaral quoi man sook rek mooy tax man ma ñëw taxaw si ay kay banaa naan damay wax quoi waaw di am na benn lancé boo xam ne moom mii laa koy wax ak lu làmb sax laa koy wax turandoo moom na jël anaconda parce que mënoo daanoo pare taxaw fi nga bëgg taxaw sooxu mag mënoo daanu teg la ay defar pare bëgg taxaw position bi nga taxaw ba léegi te anaconda dafa prouvé te nit ñi dañu mayante chance lamb instant moo toll foofu keroog anaconda dafa ñëw arène ñëw tëgg ko foofu ñu taxaw tëggante lu neex mais na jug wane boppam soo jógee si ay défaite gis ko jógee ay victoire da nga ko war a maye mais anaconda est-ce que soq diisu si moom anaconda jàpp daan moo ko mën si histoire lamb ba lamb dalooy ba léegi anaconda moo mën si loolu maa la ko bayoon wax rek tey laa leen koy wax na maa leen ko nëbboon waaw non ay mbir amaana sax noonu la demee mais soox bu mag yow laay waxal jëla anaconda ngeen bëre lamb moo la laaj loolu lamb moo ko laaj quoi te di nga dem ba si kanam bëgg a jël booy bi raw la lu garaaw laa lay wax na waaw lamb moo laaj loolu instant yi di féliciter ñang baal na si lu mu jógee parce que ñun parcelle lañ am quoi Cambérène fépp ñun parcelle lañ am ñun kuy tiitaroo parcelle rek ñun suñu mboto ngi dañuy ñëw ànd ak yow dem nga am a nga ñàkk di tamit di wax tamit waa Grand Médine nañ jàppal waa Thiatou Peulh bu baax a baax waaw parce que ay torof torof la quoi ñun seetaan man Thiatou Peulh ànd naa ak moom mbapat man xam naa ne Thiatou champion la mais mën nga ñëw tërën li ngay tërën ba pare ñëw yàlla tuddee neneen quoi te lu gënoon si moom la nañ ko jàppale mu dem faju yi ñëwaat na dem faju yi ñëwaat loolu mooy làmb champion la parce que man xam naa ko dëkk naa moom biir Grand Médine ba nu mu fay jógee nii champion la keroog lu ko dal neexul ñun ñëpp waaw naka yàlla defee xéwal mu ñëwaat waaw am na place si làmb quoi am na place si làmb waaw di ñaanal daam seen tamit dafa war a bëre non xatsaab mooy loolu ay mbir amaana soo ma joxaatee micro ma may la loolu dem añee ak moom wala loolu seen nekk ay mbir kay boole lu ma lay wax rek nga lu ma añee tabaski bi paase xajul si benn booy li nga añee tabaski bi barki yàlla xajul si benn booy te boobu ñu naa ko digéré woo nag tabaski xaawa ay 5 boole nga doon tabaski di ñaanal sama benn booy Thiatou Peulh bu 24 yàlla may ko ndam moom ak Ada Alba ñoo war a bëre Ada Alba waaw dugg nga sama secteur waaw non mais booy bu woo lay bëreel nag Thiatou booy bu bëgg làmb booy bu tar bi làmb waaw ni ko saa waxee rek Thiatou Peulh tamit bu Grand Médine ñu ngi koy masaw xam nga di ko yàlla loxo bi wér ak jàmm parce que dafa bokk si làmb quoi di ñaanal suñu waa écurie yëpp écurie jàmbaar écurie Grand Médine mbooloo écurie Sa Ndiamb parcelle gépp daal dóoraat sama gars yëpp ñoom Talfa ñëpp dina ñaanal ndam ak Dame Sène waaw di wax tamit sama grand yi di leen bëggee Modou Sabali ak Sabala ak ñoom fils de Ibou kii nii ñoom Mbacke non Mbacke bu Ngor waaw mooy fils de Ibou di bëggee sama gars yëpp daal di leen wax ne yeneen gars yi jël tamit ñu bëri parce que si lamb lañ bokk nice di bëggee bu baax a baax tamit nday parce que day sonn si man li may wax rek man ce n'est pas pour rien que ma toog di ko gërëm parce que ni ko ma damaa ñëw naan maa ngi gërëm sama gel nii pour wut bës wala dara mais day sonn si man te ni ko sonn si war nga kaa mën a gërëm quoi di nga yàlla tamit yàlla motali projet bi nice noonu la fa demee. mais peut-être foo nekkoon temps patron nga de loolu ba neex nga yeewu. non bul wax loolu boole ma xawoon fanaani ko waa sama ñaareel bi xam nga rek kenn du la wax. c'est vrai déjà daa aj dose moom aju. non instant bi mooy loolu noonu ko nga booyee nangu ñëw bëree. baa ñu dem kii rek gelantoog yooyu noonu waa fàttal lépp dugg si kër yi sedd yi waaw noonu la demee ko nga booyee nangu ñëw jël avance booy boobu léegi dañuy daw. koo wax mu naa la non c'est que c'est-à-dire ba am li si xaar combat yi Meuse bu jàmm gën nee ko tapet la. Meuse bu jàmm gën nee ko petit nee na tapet nga. kanaara nga da ngay yëbbu yow fii la la jox suñu avance nga daw. moo daw wala soq moo daw. Meuse moo daw combat bi ñun avance bi jëloon nañ ko ba pare ba waroon préparer combat bi ñun amuñu mbër bu ñuy bàyyi xel. Siteu sax bu ñëwee waxuma la Meuse de Siteu sax bu ñëwee ñu jël avance am léegi nii ñun. waaw yow nga naan ñun lii yow dama bàyyi.
mais état fils de tigre rajo wala. waaye fils de tigre sax dépassé nañ ko kooku lañ doon xool na dina daan ak wala du daan dafa daan loolu la ñuy doyee ku daan ñun ci victoire lañ toog de. fils de mbéy bu mu laaj nag. fils de mbéy ñoo ko mën aller ak retour barki Serigne Touba bu ñu jàppantee nga xam ne ñoo ko mën waaye ñoo yor mbëru appartement ak mbëru sow bis xale bu ndaw lañ yor 2003 la booy bu mu si jàpp da lay xëddee nga naan ma ay seega c'est-à-dire ba li ngay wax yow ay fils de mbéy ay yooyu noonu ñun dañuy mbërantu baay ñooñu bëreewuñu. waaw li may tàggatoo mooy di bëggaat parcelle 1 ba 26 di bëgg waa Bawol gépp rawatina waa Altu Ndangal ma waa Mérina Sarr di nuyu Serigne Ousmane Sarr xam nga Baye Serigne Sarr Ibnu di ñaanal xalifa bi Serigne Abdou Aziz yàlla na ko fi yàlla yàggal di nuyu waa kër moom ñàkkur Sarr bi yëpp daal waa kër Baye Talla ñoom Ahmed Fama ñoom Ibou Kodja gaa yëpp sama waa gàlla boobu maa leen bëgg baax di nuyu Serigne Paleen bu baax a baax a baax a baax dañuy jàppale di bëgg képp koo xamante ne yaa ngi jàppale ak foo mën a nekk di nuyu Diouf Séeri Bouya Baye Mouhamed di bëggee Messi depuis Yoff di bëggee képp bépp mara bu ñuy ñaanal ñu ngi lay bëggee mais ñu ngi bëggee képp koo xamante ne bëgg nga soqu paasal ñu xam la ak ñu bañ laa xam ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax di leen wax ne xale bi mooy noonu ñu koy laajte xam nga li ñuy xaar bi yàgg na quoi mais tamit amaana tamit ket am na si quoi parce que ñu ngi contacté ñu jox ay adversaire mais chaque jour à chaque fois day xaw a kii mais yàlla baax na quoi di wax ne incha allahu rabbi li ci kanam mooy daax bu ñu ñëwee waaw incha allah ba seen bi tëj ñu leen koy promettre ne dinañ bëre te dinañ jàpp daan dem nawetoo ak moom incha allahu rabbi di bëgg waat bu baax a baax sama gars yi ñoom Bulaay ñoom Ubayda xam nga ma fiyaa xatzab bi bëgg sama gars yi ñoom honoré ñoom laay daal waaw du ma tudd tur quoi di lay wax ne waaw ñaam ko dëkk we ñoom waaw noonu la ma demee nag naas waaw di wax ne booy non kon la sax amaana billaay walaay bon moi je suis plus compétitif que certains lutteurs qu'on est en train de promouvoir en ce moment là mais di dugg si làmb ñu lay wayal daanu mel ni yaa daan moo tax waaw di nga daanu mel ni yaa daan bàyyi fii ñun duñu affaire doomu mbër de amaana papa waaw seexu sax boo yow bugguma wax si moom fekkee ne recours am jàll na doon nañ ko ndam incha allah dañ ko jàpp màcc ko mais fekkee amul ndam mu xaar ñu jël booy ka wala ñu jël beneen booy ku bëgg a bëree Baba Jaaxal muy fi fils de Mbaye muy fi Jine bu ndaw muy fi ñun bàyyi ñu kenn si lamb wax parce que rek lañ fi bàyyi waaw jeex na taafu di gars yi jaajëfal nañ leen ak soq champion bi di wax gars yi jël leen ko xar bi yàgg na trop di nuyu koor ka sama kebara maam bi ak jour na nag mais maa ko bëgg dugal kebara di wax gars yi jël leen ko daa war a signé pro jël leen ko yóbbu ko mu signé ji pro di nuyu Mor Faramare dama yaay Wally Seck waaw sama mafia bi sama joueur yi tamit maa leen ñaan yàlla ñu signé pro tamit ay ñoom kiri ko du ma nekk sax di lim ay ñoom Moussa Tamoura ñoo fii di carrière yàqu na kooku sëykat la di bëggee gars yëpp daal dina wax rek ñu wàññi appartement yeeg néegu sedd yi ñoom buñ wàññee rek mooy loolu bu ñu wàññee néegu sedd yi rek di woo tamit ma gars yi nekk ci néegu sedd yi waa appartement yëpp ñoom dodoo jiite ko Mame Mbaye ñoom di lay wax ne gars yi nag combat yi gaaw ñëw nag ñu aj tuba yi rek jëru sax takk nañ ko aj rek nañ ko aj tuuti rek ñoo ngi dem stade daan buñu paree développé ci kër yu sedd yi quoi naa yàq der rek waaw man maay sant maanaam sama booy sama pro yi ay ñoom laay Tamboura xam nga ay ñoom Firi Séeréer Zenet Baye Bébé Jaara waaw kooku moom xoolal mooy loolu xam na maa moom xamante nañ borom alaya ngor bi ay ñoom laas imdi ay ñoom laas waaw yaa ma gën a xam daal booy Kotura bi Krasmaane ñoom xam nañ li may wax guddi gi borom pili ay Boulaye Séeri Natasa waaw ñooñu ñëpp maa leen di woo moom du gaa signé pro waaw Boulaye maa lay woo maa ngi woo sama jabar ji Faama borom golf waaw ñu ngi lay woo si combat bi ñuy waaj am waaw xam naa yow sax mooy loolu noonu kenn du la wax waaw xam naa ñoom ñooy kar seen bopp combat bu ñëwaguñu ne combat bi di waaj am di gars yi Mor Faramare dama yaay Wally Seck borom kenkaayri bu wóor bi ñoom laay ñoom Awa Diop tamit waaw ñoom Daba gaa yëpp maa leen di bëggee ñoom Maria ñoom ñëpp maa leen di bëggee tamit sama mafia bu jigéen bi nice noonu la demee gars yi di nuyu wàllu Fall borom Diamond Choose borom téléphone yu baax yi borom bu dëgg borom dàll yi baax yi wóor yi di leen fàttali rek gars yi di leen wax waa Belle Vision ak waa Baol TV ñoo ànd booloo di liggéey si programme boole mënta am muy couvrir programme muy gàmmu mariage ngénte
wala nga organiser dara bëgg ku la ko filmer defaloo ko si kele jox la ba pare publier la ko wala ay photo ay lépp daal ngeen jokkoo suñu ñoom 78 188 10 19 78 155 85 35 waaw Sokh nee na gars yi ngeen abonné am na solo trop tey partagé di wax gars yi let's go.